àllu Afrique bu mag bi moo ngi baax ba tey ci gaynde yi. ci àllu bi gaynde yi ñooy li gën a fës ci mboolem safari Afrique yi ñoo nekk ci kaw dund bu baax tax na ba duñu ragal dara. ak lu tollook 23 000 gaynde Afrique rekk ñoo fi des ci àllu bi yomb nañu lool ci way tukkikat yi ngir gis leen. waaye ci gisinu ñëkk mel nañu ne defuñu lu bare. mbootaayu gaynde yi dañuy yendu ci nelaw foo ak dëgëral seen lëkkaloo.